yéen ñu doon wax ne maanaam manifestation amul yàq gis ngeen lii France la am direct la nii benn booy la benn policier arrêté mu lànk mu topp ko dóor ko bal waa ji faatu depuis 2 jours a ngi nii France ñu ngi lakk di taal te policier ba rey jàpp nañ ko bu yàgg ba tëj ci kaso bi waaye teewul français dañoo génn di kaasool gis nga li ñu fa lakk ci oto li ñu fa lakk ci oto ak li ñu fa yàq moo tax bu naa fekk yi di ñëw naan manifestation na ngeen gis France benn bakkan doo nga wadde benn bakkan moo wadde mu jaral leen lii yéen ñaata bakkan la ñuy rey te doo leen tudd bakkan yi ñuy rey di wax naa ay la ñuy yàq di tudd ay yàq moo tax sénégalais bi dama koy xool dama naa est-ce que ñoom ñu ci bëri ay nit lañ est-ce que ñu ñuy ànd ak seen xel di xalaat est-ce que ñuy ànd ak seen xel di xalaat ñoom Sénégal barke Serigne Bamba lii France la de France benn nit dafa police arrêté mu taw bañ a taw mu topp ko door ko bal mu wàcc ñu jàpp police yi ba pare peuple bi wàcc di manifesté wu te boobu ba léegi déggoo kuñ ci rey déggoo kuñ ci blessé te gis ne ay oto la ñuy gaare di ko taal ay oto la ñuy wàcce di ko taal yaa ko seen nii barke Serigne Bamba waaw kon bu leen nekk di gëmloo Sénégalais yi ay bandee fi nekkoon ak ay faute occulte est-ce que français ñii di def yi ay faute occulte lañu doo dégg ñu accuser leen ay bandits doo dégg ñu accuser leen ay terroristes doo dégg ñu accuser ay faute occulte ndax dañuy xam ne ay nit lañ yoo xam ne dañoo am lu leen nekk ñu gën ñu ko kaas di ko revendiquer barke Serigne Bamba lii moo xew France nii ma wax ak yéen